aywa mbokk yi seetaan seen télévision bii di Jàngat TV ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziara di leen balu ak di leen baal am mbégte loolu la ñëwaat ak yéen ci seen édition spéciale tey nag ñu jagleel ko li nga xam ne mooy journée xasaayid bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha Al Bachir Mbacké yàlla na fi yàgg loolu tànn ak wér moom moo ko initié ñu koy def nag fépp fii ci Sénégal rawatina nag fii ci Touba waaye rawatina fii ci Daaru Minam al Muqaddasa ñi ngi nag ci turandoo Cheikh Mouhamadou Moustapha Bachir Mbacké ñoom ku leen xam seen taxawaay ku leen xam seen détermination rawatina bu sëriñ bi joxee ndigal ñu ñëwoon nag fii ci daayira bi ñu ngi nii toog di def ay bernde waaye tamit di jàng ay xasaay kuréelu durus yaa ngi noonu ñu ànd ak nag suñu réalisateur Moustapha Diop waaye ñu ngi taxawal kenn ci nga xam ne ñoom ñooy jooy sëriñ Moustapha Diop Cheikh Moustapha ñu ngi lay jaar baax di liggéey. asalaamaaleykum wa rahmatulah. amiin yaa rabbal aalamiin Serigne Moustapha Diop Cheikh ñu gis ni tey dongo yi ñu ngi dalee fii ci Daaru Minam rawatina fii ci barab bi lan mooy sabab. waaw sabab bi mooy ndigalal Sëriñ Mountakha. Sëriñ Mountakha dañoo digal ñetti digal yoo xam ne taw fex na ci dañoo digal njëkk a digal daañu alxuraan ñuy àll na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko defee ba nga digal ñu àll ni Cheikh Ibrahima muy sikki naa kenn suñu borom daal di tax ñu def ko ba mu ne ñëw leen ci alal bi ñu def mën a def ko ñoom ñu daa ngi fas yi kon loolu lépp ñu fas yi jëriñu doomu aadama rek fas aada yi fekk ni ko war a tey ñu digal ñu ñu fii ci suñu barab bi macha allah ngir màggal bés boobu yéen nag kon seen wàll ci maanaam bés bi nan la ndax jàng xasaay ngeen di def wala benn ngeen def wala ci maanaam ci anam ngeen koy màggale. waaw ni ñu koy màggale dañuy boole yëpp ak jigéen ñaa nga ca waañ la di toog xéewal yi fii ñu fi indi ay ndox ak glace ak café yooyu noonu di ko jox fii ci barab bi am ñu yor xasida di jàng nga xam ne ñëpp la ñu boole màggal ko fii ci barab bi sëriñ Moustapha Sy loolu lañ koy màggale fii. noonu daal ngeen koy màggale ndax mi ngi commencé 8 heures ndax mën nañoo xam ban heure lay jeex. waaw heure bi ñu jeex mooy bis bi sëñ bi génnee rek ba yeewu nañu ne yeewu naa leen rek parce que mbir mi moom ràññee ko ci kër gi waaye tamit ràññee ko ci seen chaîne télévision bii di Jàngat TV ñu ngi moo di gisee loolu la ñu ngi macha allah Serigne Modou ñu ngi bëggoon xam tey journée xasida bi yow yan yëg-yëg nga am. waaw sax dina xanaa di wax ne rek yëgati rek dañu yëgoon ndax xam na ne li nga xam ne moo war a def muy Cheikh Mountakha bi mu toogee toogaay Sëñ Tuubaa ba léegi ñu wax ñu ngi mel ci wàllu liggéey Sëñ Tuubaa yi xam ne mukk waaye indi na ci def yoo xam ne kenn bis yu bokk bis yoo xam ne bu ñu toogee Sëñ Tuubaa yi ñu ko xamale sa wàll bis yu am solo yoo xam ne waxtu bi dafa ñu woote fu ne ci àdduna bi dafa jàng waaye nag wala fi ci dëkk sëñ bi fii ci penc daal bi dem ba njaari ci alxames yi passé la woote si ak tudd yàlla léegi nag mbooleem bay fa ci yoon ñëpp ñëw ko fi ci daal bi kon loolu suñ ko defee bis bi del si woote war bi si xësi saa ji ma damay wax ne loolu njariñ loolu taw feex kenn mënu ko mooy wax ne njariñu àddina ak àllaaxira jàmm ni àddina ak àllaaxira suñu ko xam ndax mooy sëñ Tuubaa te lii mu woote bu nga xam ne dafa daje ci aw nit daje fi mbooloo xasida yi jolli tudd yàlla yi jolli ba alxuraan di jolli lépp di jolli loolu suñu kenn amul sax kon nag wax dëgg su loolu amee mu woote ñu ñëw teew ñu teew fii la ci barke sëriñ son sëriñ Basi mi nga xam ne mooy magam dañu soxna Bintu ak sëriñ Basi topp ci moom bi fi jógee ñu ci àjjana fekk ak sëriñ Basi waxoon ne sëñ bi cëral na ko ci wàll loola ñëw na kon su loolu amee sëñ bi sax toog na sëñ bi woote lu mel nii mbir yëpp daje fi mbir yëpp daje fi muy njëriñ loo xam ne daal saa juma
lii kenn mënu ko wax kenn mënut a wax njariñ li kenn mënut a wax tamit di wax ci sant rek di ñaanal sëñ ñu taxaw suñu borom fépp aw fan mais du yëpp ñaan du du fan ndax ku ne xam ne mooy njariñu lislaam bi mooy njariñu réew mi waaye mooy njariñu waaw wax dëgg yàlla kon ñu ngi leen di gërëm bu baax di gërëm Jàngat TV ci teewaay bi ngeen teew fii muy ñu ne yéen a bokk liggéey bi mooy teewaay bu am solo ñu ngi gërëm di gërëm suñu sant moom daal sant daal mënu la sant ñu ngi ñaan daal ci barke suñu daal ñu ngi fi ñaan lépp yàlla suñu borom ko nangu waaye nag Cheikh Mountakha yàlla fi amiin amiin macha allah kon mbokk yi yéen a ko dégg noonu mu doon lu am solo ñëw kon fii ci donga yi donga Serigne Moustapha Serigne Bachirou doon waxtaanee kan mooy Serigne Moustapha Diop Cheikh ak Serigne Modou Guissé ñu wax ko tënkoo ñu jotaay bi kon ci kanam tuuti ñu wax ak yéen ci yeneen i jotaay ak yeneen i reportage ànd ak seen réalisateur Moustapha Diop sant jàng naa ko dama jàngal. jàngal saa la wax. macha allah lii kay ma la jëlee ci rajo affaire na nga ko wax. assuré na ko de. nee na ci kii bi jàngat bi. waaw.